waaw parparlo fii la du fii Cheikh Abdul Aziz Dabakh yàlla yaa ko yokk yërmandeem kàddoom ci parparlo mais wër na Sénégal gi moom xamoon na la muy wax kàddoom ci parparlo ñun ñëpp kàddu googu la ñu war a am ci parparlo parparlo day yàq du defar waaye gis nga Sénégal Mauritanie bi fi jotee nii ba muy intervenir ne Sénégal ak Mauritanie de jàmm rek a war a seen xew seen diggante waaye parparlo rek a indi lii waaye yàlla yàlla indiwaat jàmm ba bés ñu bokk di seddoo ay teranga man wax boobu bi Sénégal pétrole génnee fële ci Saint Louis ñu ne Sénégal Mauritanie ñoo ko bokk 50% 50% sama xel demul ci kenn lu ci moom ñu xëy bay bokk teranga yàlla na ko yàlla yokk yërmandeem te ñu dégg ko nag ndax magi réew mi wax nañu lu nekk waxe nañu fu nekk wax nañu ak ku nekk waaye dañu leen a dégluwul di déglu feneen.